bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lilaalamin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki julli di mbokki taalib yi waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara muy jóge ci seen mbokk Afe Mbàkke Maxtaar fii ci Daaru Salaam diiwaan. xanaa ma ñëw nag ngir tontu ci waxi Moustapha Diop Koki jooji wax ji kat man ni ma ko gisee mooy Moussa daal dafa am lu ko ngelaju rek li ko ngelaju nag ma ngi ko ngelaju ca waxtu wam nekkee ca xalwatu ba bañ ko feeñoo xamal ko ne man ngaa samp man ngaa oote ka ko digal moo ko ngelaju yàlla xam na ko. ndax yow naka ngay jote ndigal xanaa ndigal yàlla la war a doon ba nag wàññee ko naan damaa mar ba xóondooñ yow yaar mënta nekk di kon war ngaa xam ne li nga gis lu la kaawaandu la loolu lépp li la ko dal na mooy dangaa séedin ndax lu toll ne alxuraan yow nga jàng ko jàngale ko def ci ndam yu yaatu wàññee ko yor maaxuus yor koy joxe ko ña ngi ko joxe yaa saxal ne am nañ ci ay ajaayib ak i xaraayib gis nañ ko ci loolu dégg naa ko ci benn idée wax yaa ngi koy wax nga wàññi ko ak maaxus ni mu toll nga xam ne man ñii yor naa ko Muhammadul Miski moo ma ko jox moom Daymaane ko jox sëñ Tuubaa ko jox nga sama diggante ak sëñ Tuubaa ñaara fi dox rek te ki ma jox sax ñaar jox na ko Muhammad Daymaani ak Yaqub bi nga ñaar ñooñu fi dox ci sama diggante ak sëñ Tuubaa ci werd bi Muhammad Miski ne ma sëñ Tuubaa nee na werdi wii di maaxuus mi ne laay bi waasita rasul yi mbooleem werdi yi àggale ci yàlla wala yi maye cër ci yàlla ci biir werdi maaxuus bi lay fanaan te nekk na ci maaxuus loo xam ne nekkul ci weneen werd wudul maaxuus yow nga yor yaar yooyu nga xam ne maaxuus mënoo ko liggéey mukk ci jàngu alxuraan da nga julli ci mbooloo ma ak yeneen ak yeneen nga xam ne lépp sunna la ci yonent dafa dëppoo sunna Cheikh Ahmadou Bamba nga gis li mu daj ci alxuraan ak li mu am ci alxuraan nga xam ne moom werd wane werd na ko werd na ko tariixa bu ne dugg na ca xam la ca ne ba jot mbóot ma loolee mu di ca dox ba yàgg mu xëy ne moom alxuraan mooy werdam waaye wan ngeen a xam ne kay mag du jàpp ci la gën wàññee ko di ko bàyyi di jàpp ci leneen lam yoroon kay bu fekk moo gënoon a wér alxuraan kon du ko bàyyi di naan alxuraan ne sama wér kon alxuraan moo wér moo wóor itam mu sëñ Tuubaa wàññi ko waxaat ci xaside yi ni xasaayid yi faaqat suyuxu tarbiya wa kulla xayrin wa suyuxu tarxiya sama xaside yi kawe na bépp seexu tarbiya ak bépp seexu tarxiya ak bépp wiiw mu ne xatti yusilu muridu tarbiya li dil jëleeli wu muridu tarxiya sama mbindum loxo day àggale muridu tarbiya day jàpp ci loxoom di ko teete ba ne ko sa loxo ak loxol yàlla ngi nii sëñ Tuubaa bu bindee loolu saxal ko ñun ñu gëm ko yow nga dem ba naan romb naa Daaru Xudoos ñuy jàngi xasida waaye toog bu jekk nga xam ne ñooñu maa tëniwuñ lu koy taxawal kon yow bokkoo li sëñ bi wax kon léegi tàmbali ngaa wuuteeg sëñ bi ay mën a hit te xanaa nag boo demee nag ba bu sëñ bi nee daa weex nga ne daa ñuul bu nee daa wert nga ne daa xonq yow da ngaa war a beru nag yow dagg nga sa bopp ci tarixa bi de te xanaa nag doo fekk ku mbaarum ba noppi nga wàññi ko nekk biir mbaama di mbaaru sa mbaarum bopp dégg naa nga naan Baay Ñas mbir ma ngay dox fii ñun duñ noonu Baay Ñas ñu ko bëgg lañ ndax dafa am fu mu tegoon suñu kilifa teñ xam ko ku ko joxoon ab dayo la bañ na ko ba bari na mbindam yoo xam xaarimu taaxaa la ci def kon moom xam na sëñ Tuubaa te ku daan jaxasoo waa Daaru Salaam gi sëñ Mudu Maamun muy xaritam la woon kon boo wàññee ko ba nga fotax la foofu ba nga fi indi polémique du sotti ndax boo wàññee ko naan bàyyi moom mbiram a ngay dox moom waaw kon mooy léegi yow fii nga nekk muy Daaru Salaam moom sëñ Gaaw moom mbiram doxut te da nga xamul li xew rek ndax moo ne mbiri na bàyyi googe day taalibe sëñ Gaaw na nga fa waaye fii ci Daaru Salaam day xañ na dana am waaye taalibe bàyyi mu néewu ko fi moom kon kenn ku ne la nga yoroo ngay dox loolu moom mooy déggin bi faratay wax nag daa mel da nga ko xamewut ndax faratay wax mooy xaar bañ laaj la ko waaye li ngay wax kenn da la ko laaj kon daytalul
li la ngee la jóg kaawandu la yàlla na la bàyyi man moom laa lay ñaanal yàlla ma wàññi ko di lancer appel di leen xam ne seytaane ku ci jëm da nga teel a àgg lool waaye yàlla boo ci jëmee boo da ngay dem ba bu sam xel gàtt da nga yaakaar fa nga jëm dara niwu yoon wooyu mooy yoonu yàlla te bari na pas-pas yoo xam ne pas-pas yu ay sufiyanke lañ yoo xam ne ñëw nañ ba agsi ci réew mii am ñoo xam ne ñi ngi fi nekk di ko pratiquer te pas-pas yooyee am na ci yoo xam ne pas-pasu yahud la am na ci yoo xam ne pas-pasu bouddhiste la man dem naa Chine ak Malaisie waaye gis naa ne pas-pas ya fa ne am na ci yoo xam ne suñ sufiyanke yii am na ñoo xam ne moom la ñu yor mooy bouddhiste ndax ñoom dañoo gëm réincarnation nit koo xam ne day faatu bu fi jógee doon leneen maanaam boo farloo mën ngaa doon ab prince bu bari xaalis yor nguur wala nga doon ab milliardaire boo xam ne ab tubaab lay doon wala nga mel ne noonu rek ñun fii pour ñoom dañoo nekk ñun ci laaraaf waaw léegi nag boo demee ba gën a wàccee nga xam ne da ngaa sàggane sa bopp mën ngaa dem bay mbaam xoox wala ngay xar mbaa ngay bëy noonu ñoom noonu lañ ko gisee bari na ñoo xam ne loolu la ñu gëm fii ci sun sufiyank sufisme yi ñu doxal fii kon loola lu safaanoo la ak njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu safaanoo la ak sunna am ñoo xam ne dañoo gëm wahdatul wujud ndax nee naa leen pas-pas yi dafa mel ni marchandise yi waxtu wu ne mi ngi ñëw am na ñu war a ñëw sax yoo ngi ñëw ak seeguñ waaw am ñoo xam ne dañoo gëm wahdatul wujud mooy l'unité de l'existence mooy am na ñoo xam dañoo gëm ne li yàlla dafa nekkoon benn bomb xëy éclaté lee nekk asamaan lee nekk suuf lee nekk ay xorondoom lee nekk ay mbaam lee nekk ay nit xam nga am na sufiyanke boo xam daa dem ba ne wamal xinziiru ila ilahuna nee na mbaam ko yi nga gis ay yàlla lañ te loolu ko pourtant mi ngi ci lislaam kon nga xam ne kon dafa am yu ñu kooj ci mbir mi te bokkatu ci boo mosu cee bokk kon nun waa kër sëñ Tuubaa nañ gën a delloo sunu bopp fa sëñ Tuubaa ne mooy lan mooy imam jullit mooy koo xam ne ngirum tasawufam lépp lu safaanu sunna ak ñàggale ngeen te bokku ci bu leen jàpp ne mbooleem sufiyanke yi ñëpp bokk ñëpp ay déggoo ñëpp ànd déedéet imaamu Junayd am na ay sufiyanke yu mu jamonoon teeloon yoo xam ne lu dul bocc jaay si xeex rek def nañ ko ndax ànduwoon ak ñoom kon nañ xam loolu bu baax xam ne gone yaa ngi ci tool bi di yàq nañ delluwaat ci njàngaleem yonent mooy sunna ak farata leneen lu ko génn baaxul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.